acca asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare nuyu nañu leen bu baax ziar leen amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen comme niñ leen koy waxee nag ñun waa wasaare seen mbégte mooy suñu yite ba tax li ngeen di laaj rek lañ leen di defal ginnaaw yéen a doon laajte nag ñu jëlal leen ñenn ñi nga xamante ni yàlla def leen a teg nattu muy handicap te ñu leen di jox ndimbal ci li nga xamante ni moo di weeru koor gi naka la ñu koy dundee ak askan bi loolu moo tax nag tey ñu doxante ba fi nga xamante ni moo di si case bi fekk si fi nan mama Ndeye Awa suñu yaay ji nga xamante ni tubaarkàlla macha allah jonga ma la def ba wàññi denc fa yéene seqal ak moom waxtaan dañu koy nuyu rek bàyyi mu nuyoo présenté waale en même temps mbokku internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare mama Ndeye Awa nuyu nañu la. maa ngi leen di fay lu bari maa ngi sant bu baax. nañ la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo site bi di wasaare. waaw maa ngi nuyu àdduna maa ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di leen wax ñu yàlla may ñu kooru jàmm. waaw dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maman Ndeye Awa sénégalais yëpp doon ñu laaj pour ñu jëlal leen ñenn ñi nga xamante ne yàlla def leen a teg nattu muy handicap gannaaw handicap sax ñëpp am nañ ko mais ñuy faral di leen di jox ndimbal ci li nga xamante ni moo di weeru koor gi ñu bëggoon xam rek naka lay demee exactement fii. Vraiment weeru koor yi moom yi passé dara neex lool mais weeru kooru ren bi moom vraiment métti na trop. te suñu liggéey bi moom dara gënu koo métti ndax instant bi li ñu daan am bu njëkk ba di ci faj suñuy soxla moom xaaj bi sax amatuñ ko vraiment amatuñ ko ndax am nañu dugg ci biir liggéey bi di ñu ko yàqal bu baax a baax a baax ba nga xam ne te ni nga ñuy gis nii dañu yor suñuy doom yor suñuy famille te moom rek la ñuy yaakaar ginnaaw yàlla parce que mënuñu def leneen te gisuñu tamit ku ñu dimbali kon nag lii rek la ñu mën a def tamit aussi noonu rek la ñuy def mais vraiment gisatuñ ci suñu bopp xanaa nga am ci say nitu bopp yoo xam ne yi ñu lay jàppale daal mais comme njëkk ba di xewoon nga xam ne da ngay jékki-jékki gis la ñëw jox la loo xam ne nii boo demee di nga ci mën a dimbali ko vraiment loolu man gisuma ko man mais am naa nag samay nit yoo xam ne nii dañ may jàppale. kon dégg naa ci say biir wax nga ne daa am ñeneen ñoo xamante ni dañu dugg ci li nga xamante ni mooy liggéey bi te bokkuñu ci boobu ñu bëggoon xam ñaan la exactement. waaw xam nga dama cee bari ay xarit te damay bañ a tudd ñu naan maa ngi leen di tudd moo tax mais ku ci mel ni yaayu seex yi yenn maire yi jeeg ju ndaw ji dégg nga léeg-léeg sax la wéy ne ma leen di gis ñu ne ci biir xam nga di laaj te xam nga bu laaj bi bare ñëpp mënuñoo amandoo waaw ñëpp mënuñoo amandoo mais dañu waroon di xool ñi koy yelloo ñu di ko def waaye man pour man képp ko yor sa ñaari tànk rek war ngaa mën a liggéey leneen ndax man tey jii barke Seydina Mohamed bu ma amoon ñaar tànk tey du ma jombale sama bopp liggéey mi daan pour faj samay soxla parce que damaa yor njaboot yor kër di fay sama luyaas di fay sama lépp ci laa ko yaakaar mais pour nga génn ci instant bi lu metti la vraiment. Maman Ndeye Awa déplacement yi naka lay demee booy jógee sa kër di ñëw fi nga xamante ni mooy di fii ci case bi naka lay demee est-ce que yomb na wala. metti lool ndax léeg-léeg di nga dëkk distance bu sori da ngay obligé nga dawal ñëw wala sa doom dawal la indi la sa place parce que distance bu gàtt oto du la ci nangoo indi metti na ci tànk gàtt na ci oto te metti moom parce que mais xam nga xaar bi ak yéegal bagage bi ak wàccee bi loolu da leen di déranger. pousse bi ngay yéegal ak yooyu ñu bëri patience boobu amuñu ko. li nga xamante ni moo di sénégalais yi naka la yelwaan bi di demee fii parce que gis nañ ñenn ñoo xamante ni bu ñuy sarax nit ni ñu koy saraxee seen comportement ak yooyu. pardon. ñi nga xamante ni sénégalais yi yenn saa yi nga gis koo xamante ni dafay sarax nit maanaam ni mu koy anam bi mu ko koy saraxee maanaam nekk anam boo xamante ni du neex sax ki mu koy jox. waaw loolu moom liggéey yëpp la am léeg-léeg nit jox la dara sax mu dem xol tàng nga xam ni mi ngi lay xeeb mi ngi lay yeb ci biir jox boobu mais da ngay boole li la neex ak li la naqari xam ni yàlla moo ko dogal. waaw loolu moom bëri na moom loolu moom bëri na waaw te la ñu jox la loo xam ne day mel ni yéenew ñu la ko sax wala joxin bi day xaw a naqari ndax nit tiim la war la jox sa loxo nga téye mu sànni la ko loolu xam nga day dafa metti waaw voilà. d'accord dañ leen di faral di sarax yenn yoo xamante ni tamit boo ko xoolee ba ci biir ay risque kese moo ciy nekk. waaw sacrifice yi moom bëri na lool bëri na lool ñun daal yàlla rek la ñu doyloo ndax li ñuy jox moom doy na waar raglu na ñàng na daal. mais xam nga rek boo amul pexe yi da ngay jël la fa sës rek mais léeg-léeg ñu jox la loo xam ne yow di nga ko téye sax kooko dem nga dem sànni ko boo ko ñemee yóbbu sa kër. mas nga dund genre yu mel noonu ak lan lañ la mas a jox. du jeex mas nañ ma jox yàpp boo xam ne nii dañu xaatim kayit gi ba mu fees ñu lëmas ci yàpp bi jox ma ko ak yeneen yu kenn mënul wax mais ñun tam dañuy xool lu ñu arrangé ñu jël ko lu ñu arrangé wul ñu teg ko parce que njaboot lañ yor tamit te bëgguñ ñu mu loru ndax ñun ñoo ko def mais suñu njaboot dara jotu leen. ñu wax ci li nga xamante ni moo di kër gi liggéey bi naka lay demee.
waaw liggéeyu kër gi moom da ngay wut sa jànq rek bala nga am sa doom bu jigéen bu lay liggéeyal waaw ñun ñii mën nañoo liggéey am na ñoo xam ne dañuy dem bu ñu wàccee nii midi dañuy wàcc dem seen kër dañuy bale dañuy togg dañuy raxas dañuy def lépp man midi wax ak yow liggéey jigéen aw ma lu ma ci të damay liggéey lépp mais nag bu fekkente ne am nga ku la jàppale sa rakk wala sa doom wala sa dara wala ba amee possibilité jël mi ndaan mu di la liggéeyal waaw comme ku mel ni man mi nga xam ne damaa njaboote góor benn doomu jigéen rek laa am yi saay damay am bon dégg nga yenn saay ma am ay fóotkat ñu ñëw di ma jàppale yooyu les saa ma kii comme noonu rek mais dañuy liggéey comme tout ñëpp dañuy liggéey comme ñëpp. d'accord li sama yaay ji nga xamante ni moo nekk Medina li mu waxoon rek ñoom ñoo dàq liggéey ñun ñii sax nga xamante ne ni yàlla may nañu ay tànk ak lépp ñoom ñoo dàq toppatoo suñu papa yi suñu yaay ji Medina ñu ngi koy nuyu bu baax a baax yaa booy tey ñu wax ci beneen maanaam li nga xamante ni moo di sénégalais yi gis nañu ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kaw tali bi di yelwaan bëri na ñi nga xamante ni yàlla may na leen ay tànk yenn saay sax dañ ciy gis ay jànk yoo xamante ni ñu ngi toll ci seen digg ndënd tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñooñu ban message lay doon exactement. ñu liggéey xeer bi boo ko layee sax jaay saako mu doon 4000 mbaa 3000 mu jariñ la xaalisu yelwaan dañu xamul ni ñëpp waruñu ko lekk li leen delloo ginnaaw ci la bokk ñu bëri boo ko yellawul waroo ko lekk te nit ñi dañ koy lekk defe ne du dara ndax yomb na neex na ndax koo ne tey damaa bëgg nga jox ma te yàlla tax moom mën na bañ a xool sa jëmm ji mais yàlla ji nga tudd tax mu di la jox te baaxul ci ki koy lekk xamuñu ko. jafe-jafe ngeen di faral ci si jànkonteel yu si ëpp. waaw metti na xam nga tey nga ñëw toog kee toog sa wet kee toog fee léegi ñooñu bala ñu yegg si ci yow jox ko ñooñu yow nga toog metti na torop te leer na li leen waru la li la war yow ñoom waru leen te nga yaakaar ko moom kese fa metti na. est-ce que doo toog tamit ak ñoo xamante ne nii yàlla may na leen tànk loxo ak yëpp maanaam bi nga bëgg a ki la war a jox ba borom oto maanaam ñoom ñu dem jëli ko ci sa place. nga bàyyi leen ak yàlla dong ndax mënoo xëccante ak ñoom mënoo dàqante ak ñoom doo daw nga ba leen ak yàlla nga xam ne ki koy joxe tam moo ko def ndax tey jii bu xamee ne yow mii yelloo nga ko mu ñëw duraata ba ci say tànk kon kenn du njëkkante waaye boo taxaw fee ne wóob ñëpp daw tam. côté muurum koor bi est-ce que gars yi ñu ngi ñëw fii wala. excès gu ñu de daaw de moom neexoon na mais ren moom gisaguñu dara ba fi réew mi toll nii gisaguñu dara vraiment xaw ma nag nu muy demee ñu ngi toog rek di xaar yàlla ndax ñun bu ñu xëyee moom dañuy ñëw rek daal di toog jàkkaarloog yàlla suñu borom daal waaw lu mu ñu wërsëgal rek ñu yóbbu ko ci njaboot gi waaw. d'accord yéen ñi nga xamante ni yéenay joxe li nga xamante ni moo di muurum koor ñëw leen jox ko suñu yaay ji nga xamante ni moo di mama nan sa mama Ndeye Awa nekk fi nga xamante ni moo di si case bi rond-point case bi. waaw maa ngi rond-point case bi dend ak boutique soxna May Kabir man Ndeye Awa Camara maa ngi fii toog di leen xaar waaw bëgg naa enveloppe 500000 ak bu 1 million. kon waaw maa ngi koy bëgg de te ngeen ñëw andi saako ceeb bi mu bari ba dee waaw seen jarbaate rek laa yor ak seen doom ak seen sët yi di leen dundal ñu bëgg ngeen jàpp ci ak kër jàpp ci bu baax nag. waaw kay maman ci kër googu la ñuy desandi ñu wax ci li nga xamante ni moo di location bi gis nañu li nga xamante ni moo di nguur gi wàññi woon na ko waaye borom kër yi nee nañu ñoom duñu wàññi askan bi yéen naka ngeen koy dundee jamono ji. xam nga li tax loolu ñoom dañ ci warul woon a dugg ndax buñ ci du maanaam ñi nga xam ne ñoo créé loolu ndax dañ ko fi njëkkoon a def ñu lor nit ñi dañ fi njëkkoon a indi wàññi luyaas ñu lor nit ñi li ñu loree nit ñi mooy wax nañu wàññi luyaas borom kër yi appliqué wuñu ko léegi dañuy préféré génnee la buñ la génnee dem jël keneen daal di koy luye lu cher xam nga kon ba tey wàññi amul ndax bu fekkonte ne buñ ko waxee dañ koy appliqué teg ci ay daan teg ci ay sanctions yoo xam ne nii ku deful sart bi rek ñu daan la kon bu beneen yoon a tee kuñ ko wax di nga ko def. ndax tey jii bu leen jaraloon tey jii ñu fayloo leen ay millions wala mu jaral ñu sësir seen kër wala leneen ak leneen kon bu boobaa dinañu seet seen toogin mais buñ ne wàññi rek toog fi ñu toog bu la neexee wàññi bu la neexee bul wàññi ndax yaa tax sa kër jënd sa ciment jënd sa suuf mais damay waxtaan ak yow ñaata ngay am ci kër gi ñaata lay demee nii ngeen décortiquer ko lépp nga ne ko léegi lii da nga ci def ndimbalu suñu borom ndax ñi koy luwee ndax du ñëpp a ko am du ñëpp a ko mën mais tamit da ngay waaru daal lépp kenn mënu koo wax daal métti na torop man fi ma dëkk nii rek 150000 lay fay barke Seydina Muhammad. ba ñu ko annoncé ba léegi amul benn wàññeeku. weer wii daal laa dégg na dañuy wàññi te waxaguñ lu ci jëm te xam nga ne léegi la 10 jot waxaguñ dara mais mois bii la ñu waxul dara ba bu yàggulee njaay rek lañ leen yóbbul xaalis mais waxuñ dara de moom day waxul dara de waxul te ñëw nañ fa ba li ñu war a def yëpp ñoom def nañ ko ba jox leen ay papier tout mais waxuñ dara moom waxuñ dara de. maman taan ci li nga xamante ni moo di nattu bi nga xamante ni yàlla teg na la ko muy li nga xamante ni moo di handicap bëggoon nañu xam naka la feebar bi dalee exactement ndax da nga ko judduwaale wala. non judduwaale wu ma ko nag man nag yàlla dafa dogaloon man samay maam yëpp ay fajkatu rab la ñu woon
léegi nag sama papa daf man doxoon naa sax mais dafa am ko mu fajoon léegi après ci laa melee nii mais nag ma sant ci yàlla bu baax jul ci sangu-sang yi ndax xam naa sama destin la moo tax ndax nit ku nekk noo mel rek kooku jiitu woon na sa juddu yàqaluma dara am naa si njaboot am naa sama borom kër maa ngi sant bu baax a baax vraiment yàqaluma dara lenn daal moo ma xawal naqari gars yi kenn jàppalewu ma ci daal ndax man bu ma sañoon du ma toog fii di yalwaan dégg nga dañ may jàppale may jënd di jaay ndax bi ma koy man dama daan jënd di jaay dem asalim bi amoon naa fa place di jënd di jaay mais aw ma fond aw ma ko ma jàppale jaboot naa sama doom ba góor baa ngi ni magum jëmbal amul sax liggéey dégg nga jàngal naa ko oto école bu ma mënul wax ba am oto sax bu mu dawal pour jàppale ma xam nga tamit dafa metti loolu daal moo ma si xaw a naqal mais bu dul loolu moom ni ma mel moom wax dëgg yàlla sant naa ci gërëm naa ci loolu parce que maa ngi lijjanti samay soxla daal te maa ngi ciy génn daal. d'accord bi nga amee ñaata at la feebar bi dal. ay 10 ans. ay 10 ans waaw. naka la feeñoo. polio genre polio la def léegi nag ñu ne comme genre yooyu Pikine moo amoon léegi ñu daal di Pikine ñu ne Pikine bee raté dégg nga mais waa Pikine moo raté mais daan naa yor ay bant di ci soox waaw di def defoon naa ci ay kii mouvement yu bari daal yoroon naa sax ay békki di ci dox mais booy jëm mag da ngay dem ba 10 békki du la attan ak kii moo tax ma préféré jël chariot bi. d'accord ñi nga xamante ne ñoo la piqûre bi raté jamono yooyu lañ ñuy wax. loolu moom. xam nga ndogal rek waaw ndogal ndax xam nga jubluñu ci woon loolu xëy na am na leneen lu ci laxasu woon ba mu demee noonu mais nag sam papa fa mu tëdd yal na yàlla yokku leeram ndax mu vraiment sonn na ci man daj na ci lu ne tax na mu bàyyi liggéeyam boobu dégg nga dëkk bu ne wàcc na fa ak man pour faj ma mais dafa dem ba xam ni lii la ma yàlla cërale waaw ba yàlla def ne mu noppalu maa ngi koy naqar la fi bàyyi waaye bàyyiwu fi gàcce ndax ku mënoon njaboot la te mënoon toppatoo njaboot boobu daal bàyyi na lépp sonn ci man loolu dëkk bu ne mu wàcc faak man pour ma wér waaye dafa xam ne loolu la yàlla dogal mu daal di kii. ginnaaw ba nga nangoo li nga xamante ni moo di ndogalu yàlla en tant que jigéen commencement bi naka nga ko doon dundee ak sa famille. non man nag moom naka jekk moom aw ma ci woon benn problème waaw man moom musuma ko xalaat wala ma toog ba mu naqari ma wala dara ndax lu am rek da ngay xam ne suñu borom ma ko dogal waaw ndax lu ma war a may rek may na ma ko fu ma war a yegg naa fa lu ma war a am naa ko. du dëgg waaw léegi nag boo gisee ma toog benn place nii jabet moo ma jàpp xam nga jabet baaxul day yàq ay kii looloo tax ma toog benn place mais bi may am kàttan di man dama daan dem HLM lal sama taabal jënd sama bagage sotti ci di jaay lu ne ma jaayaatu ko mais léegi dem beeg dikk bi laa mënatul te xale comme ñu ngi ci métier bi bugguma di leen bàyyiloo seen soxla yi ñu may yóbbu di ma indi xam nga te ñoom mën nañoo defi leneen xam nga handicap man la dal mais dalu leen léegi bëgguma ba yàq seen liggéey ñi dem di ma yóbbu di ma indi bi ma ko commencé def dem naa toog xool xam ne lii du continuer daal. te xale yi buñ la yóbbu. waaw buñ may yóbbu ñuy rey journée du ñu mën a jàngi métier du ñu mën a jàngi école ma xam ne lii du kii bi après ci laa arrêté ne leen bàyyi leen léegi naay toog fii yéen ngeen dem jàngi seen métier. d'accord jamono jooju naka nga doon dundee ak ñi nga xamante ni moo di say waa koñ parce que gis nañu boo amee feebar bu ndaw ñii dañuy ñëw di xool si ñii di yundu si ñii di am leneen loo xamante ni dañ ko siy wax. man ñëpp ma bëgg ñëpp ma bëgg ndax dama man sañ sa dama man defaru te gars yi loolu la ñuy wër man moom vraiment fu ma dëkk ñëppay àndandoo bëgg ma moom aw ma ci complexe aw ma complexe naa génn fi bu ma génn fi naa dem fi xew sax bu ma ñëwul du ñu sawar vraiment waaw loolu moom yàlla dimbali na ma si moom dëgg yàlla moom. tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci yenn yaay yi parce que ñoom gis nañu seen doom dafa yor li nga xamante ni moo di feebaru handicap rek dañu koy rus a génnee ci li nga xamante ni moo di seen mbokk yi wala ci askan bi tey bu amoon message boo leen di lancé wala conseil boo leen di jox ban message lay doon. non doom boo ko yoree bu ko tëj da nga koy génnee ndax boo ko génnee lu ne xej na ci biir yàlla moo la ko jox comme yàlla mi la ko jox nag waroo ci am benn kersa waroo ci am benn naan bul dem fii di ko déedéet loolu moom yaay moom bu fekkee dañ koy def nañ ko bàyyi parce que loolu doxul waaw ndax handicapé bi ak ko nekkul handicapé yëpp ñoo yem te xel bi handicapé bi am sax ki amul handicapé wul xamu ko ndax ci tànk la yem mais eggul ci bopp te li ñuy xel ci sunu xel mii buñ ko xamoon dinañu jàpp téeméeri loxo. non yàlla dogal nag bokkuma ci man moom sama association bopp laa yor waaw di liggéey sama liggéey waaw gérer sama kër. tax bokkoo ci association yooyu. waaw dama ci bokkoon ay temps mu bëri ay naxaate xam nga di bëri ay naxaate cotisation yu dul jeex réunion yu dul jeex ngay sonn même suñu indee doon di la ko jox dalee leen yow li ngay participer ci biir loolu la ñuy génnewaat di la ko jox te man lépp lu may tardel bëgguma ko waaw lépp bëgg a rëcc gisoo ni mu yollee ko
waaw loolu daal moo tax bokkuma gars yi nag ñu may proposé yu bari mais jotuma cee dugg parce que amatuma temps te association yi dafa am lu muy laaj da ngay dem réunion di dem ci seen ndaje di dem ci seen woote yi te vraiment aw ma temps ndax man daal man dongul ak sama kër man kese ak sama kër ak samay xale moo tax aw ma temps bu dem daal ci yenn yi waaw. waaw jaajëf yéen tamit maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen ñëw bi ngeen ñëw fii di ñaan yàlla liggéey bi barkeel si barke yonent bi merci beaucoup.